أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين deug bu selle bi di Touba njangum alquranul karim luñ fi saxal la ci ay daara yo xamne kenn mënul len ci njangale mi bokku na ci daara yoyu daara alimul khabir di daara joj serigne fallou si mom moko sanc ci ndigalul wajuram di serigne mamadou mustapha si ci atu 1981 ngi soso ci daarul minan ci yeen ci 28 bi ci 1981 ci ndigalul serigne mustapha si radiyallahu anhu bi nga xamé né mo wajuru seigne fallou mi ño bokku wajuru goor seigne malik bassin si moy wajuram moko sampalon ci 1981 fi ci tiene ci darul minan mu nek fa di jangale alquran di yare ci la nek mustapha musu tiaju yittem yep nek ci jangale ak yare musta am ben yitt ba jamono yim fi nekké sax heure bu da genn di séti ay bokkam di dem ndar di séti mbokki wayjuromi sax day bayyi ba nga xamné effectivement la mu doora dem waye bisub jang sax musuko nango genn ci boba ta bob mi ngi faré ndaw fi la nek ba 1995 ci la seigne mustapha si radiyallahu anhu dal di wuy ji boromam yittim yep mom seigne fallou si moy jangale alquranul karim ak yar ci ni nga xamné non la ko l'islam jangale jamono bi mi door liggey bi nak metti won na lol ci mom waye teewul mu sax ci rek nek ci bi mi jangale taxut moyen yi mel nona ndax bobu ñi ngi jangé ci garab ci tiene nga xamna day dem bu tawé kër yi jakarlo ak daara ji fa lañuy dem ci xofa ay bâtiment ya fa nek fa lañuy dugg ngir sélo toob waye bobu ñi ngi jangé ci garab ci la nek musu tiaju nek fa ba mu jënd mu defa fa am mbar ta mbar moma bim koy tambali di ci dox and ko taw seigne mustapha si muy serigne modou mbacke si neena biñ ko lijeenté ci la gene ñett seng nako ñett seng yi de mako dencion ngir man ko tambali liggey bi kon koku wanon na yeneem ak fam beggona ak way boba fa la dolem toll ci la gene ñett paquet seng mbar mama ci la manam fofa la ko def ci yeen tambali fa jangale kon mi ngi tambale ci garam ndax fa lañ da jangé ci la joggé mbar ma taxaw mu nek ci ñu nek ci ba 1998 mo xamé né alcorane mom heure bokay jangalé rawati na nga yor dara dafa nek continuité lu wara continuer la mo xamé né kon warna wut barab bo xamé né bu gëna yaatu ta bobu fam nekkon di ci yeen amna ay nek amna ndox am courant am téléphone nek ci xolub dëkk bi ci atu 1998 le serigne fallou si baye ko ci darul minan ñew tuxu si fi nga xamne mo modi ci quartier ndamatu lu sori wul quartier touba lansax bi mu fi tuxu se yit ngeel ben gi metti wona lol ci mom ndax pa kum neen rek la fi fekkon waye terewu ko weyele njangum alquran mi nga xamne mom la doron ci darul minan serigne habibur rasul si bobu serigne salihu radiyallahu anhuma denkon ko dekk bi moko lijeentel barab bi fi ci ndamat moy fiñ nek ni di wax ak yeen te barab liñ xamone ci kuy tuxu ci barab moy barab bo fay dem dang fay fekk dara waye mo barab bi mi ñew fekk fi dara pakku kessa la du jakk ji du daara ji ñu wan ginnaw dara ra nek fon pakku kessa la nga xamne bimu fi ñew ak warantérom rek la am xey rek garé ab camion safety ay bagasam and ki dongam ñepp ñew ci barab bi bim ñewé itim lim fi ñëk def mbar ma nga xana mom la défé won ci yeen mom la xéddi ñew samp ko fi ñu nekk fi di fi jàngalé taw bi nga xama day dem bu tawé mom jowaan gi mu teud ndox mi day wacc ba day rogolat ci kawm waye musta décoration wu ci la nekk mom nak ku amul yitté ju kawé la
ndax yitté ju kawé ji wessuwul fekk barab bo xamanteni yow dara la neeku fa nga samp fa mbar dudul ay garab garab ni'ma nga xamanteni ci la tambalé njang bi ba fi mu yeksi fi donga yi and ak mom ci li nga xamanteni manam moy liggéey bi nun ñi fofu lool noko dundu and ak mom muy taw ci sunu kaw di ngelaw suuf mbar mi amul lenn lo xamanteni manam lu fa nek la waye lool lepp señ bi mom li yitem rek moy fexé ba donga bi li nga xamanteni moy liko fi indi mu yobale lolé muy njangam alquran akub yar té daana wax né fi dal képp ko xamanteni nanguna fé tok li nga xamanteni moy liñ bëgg mom diñ ko am ci dogal suñu borom subhanahu wa ta'ala bi ñu taxaw ji pinci mi bi fi ñew dara neeku fu won jakk ji mujjante la nek barakup seng ci lañ ko dindi mu taxaw jakk ji bam melni daari alimul khabir mi ngi dox bu baakha baax ndax jugé na ci jamono yi nga xamné mom la doonone ay seng bañu tabax ko ci tabax bu muccu ayib li fi jangé jamono bi ci ay ndongo ñu ngi leen xayma ci témèr ak ñaar fukku bañu taxawalé daara ji ak légui li fa jottu mokal alquranul karim xayma nañ ko ci juroom ñeen fukku ak juroomi ndongo yalla dogo na mbolo mu bare bare jaar nañ fi ñu mokal alquran ba bind kamil ci lim bi nga xana japp nañ ko ñu mokalé fi alquran ba bind kamil tollu nañ ci 95 personnes amna ñu xana mom jaar nañ fi mokale nañ fi alquran wa jottu ñu bind kamel ñoon seenu blim mom tekkuñ ko ay mbolo ba daara ji ba fi na le am mbolo fi nek li fi toll man na 120 personnes yu tek te bo gisee mu limiti ko nona moy xamna na daara amna fo xana bu fa lim ba tollo taxaway ba ak njangam ak sayto ko day xawa jafé motax mu limiti ko te daara ji ubil nako ñepp nit ko dal kep ko xamna ñew nga ci daara ji te fekko daara ji limité baré su boba mom deñ la jël daara ji mi ngi doxé ci ñenti façon so ñewé mom wajur bi lañu laaj nu mané su dé ko xamna dana sama dom dama bëgg mo internat ñu defal ko internat fekké ko xamé dafa jégé na dama bëgg sama dom di dem ak ñu muy dem ak ñu fekké ko xamé ni tim domam dafa sori te doole mati wu ko tim bu xeyé yelwaani way téré wu ni ñi jàngalé ni ñi internaté ak ni ñi jàngalé ñi nga xamé na ñuy xey di yelwaan ñepp ño bok programme bi bennal te yelwaan yi tim sunu luñ ci kenn nit ki da ngay xey di wuti ndekki bala 10 heures nga ñew jot jàng bu inéré ñu wacc 3 heures nga gontu ba 6 heures nga wacc su maraxé nga ñu jàng ba gé bu ñëlé ñu juk 4 heures jàng ba fajar programme bi dal mom ki fay ak ki rut fay ak ñepp ci marché yamal ñi nga xamni ñoo jottona jaar ci daara ji ba mokale fi alquranul karim séré nañ ni sëriñ bi yëmul woon rek ak ñoom ci njangalem alquran gi waye da ci yebole woon yar gu mat sekk ak yeleen ci adina lolé moy sababu tay ji fepp fuñ dem ci adina bi rek ay roy way lañ fay doon ki nga xamanteni manam da nga ñew xamewu alif xamewu ba mu dalal la ba jangal la ba nga yar ba nga mokal alquran bekki alquran bindu kamil ñu top ko mu wër peng nga dem jébalé ko soy mbokk waye loolu du ci yé waye dalay bolé ak am yar bo xamanteni manam machallah té daana wax né njang mi baxna lool waye yar bi moko ëpp solo ba taxna loolé itam daana ci taxaway bu mat sëk mu ko daan jaral lepp itam bepp do nga bo xamanteni manam da nga fi nek di wey ci ay ndigeelam rek lepp lo xamanteni manam digeel na lako mu téré lako lola mom bo fa joge li nga xamanteni manam moy sa nekkin fo meuna nek fune manam ap roy kay ngay don ba taxna daanañu jangal daanañu yar daanañu ye bu baakha baakha bax ci anam yu wute nak ci anam yu wute kenn ku ne nak dina la fetele ci anam gi nga xamanteni yow japp ne la yow gi moy gi nga gëna mané waye nak teewul lepp mom day matalé ci daara ji bu dé ci walu liggéey nonu daana la ye dila wan yoon wi nga xamanteni manam mom lay liggéey ndax mom dafa bëggutone daraay tapalé lepp lo xamanteni manam mom da ko daan def da koy def ci qualité nim la daan jangalé nono la daan yaré nono la daan yé ba bu lay liggéey lo itam liggéey bi nono ba képp ko xamanteni ku ñëw ci daara ji sax di fi liggéey lu sax manam ci kaw liggéey bobu yow donga bi dalay yé ci ni nga xamanteni non lay jëflanté ak mom jamono bi nak amna ñu bëré bëri ño xamanteni ci daara ji lañ jotta jaar ba mokal alcorane karim ñu ngi ci ay corps de métier yu wuté ci biir réew mi ba ci bitim réew ñi gëna ci daara ji na bëri na ay catégorie manam bëri na ay xéet yo xamanteni yu wuté lañ yo xamanteni ñëpp ci daara ji dañ leen défaré défaré giñ leen défaré biñ leen défaré bañ baax ci leen génn ñi ci ëpp nak nek ay défaré waat kat ndax daara ji ma sha Allah ku ne xamna li fi génné ci ay sëriñ daara ño xamanteni yalla def na fi leen jàngé alcorane ba mokal biñ mokalé génn fi samp seen daara di défaat ay résultat yu wuté ci mbolém région Sénégal yi wala yi ci ëpp ci région yi amna ay daaram yu fa nek yo xamanteni ci daaram ji lañ bayiko
kon lool muy nek lu am solo lo xamanteni sak ané ñun dañuy jaxaso ak ñom dañuy dégg seen tari yu ñu def ñi dinañ mokal ay fukki donga ñi di def ay conférence yu mag ay donga yo xam dañuy mokal alquran bind ko comme niñ ko tagate won ci daara ñom non lañ koy défé ginaaw lool tamit amna ño xamanteni défar na len ñu yëng ci walu continuer seenum jang di jang walu xam xam nga xamanteni mom sofu joggé du la bayyi ci alquran ji rek da na fexé ba xam xam bi nga gor golé ci bu baax baax ba amna ñu fi génné ñi ñi ngi dem ba ag université ñi dem nañ ba france amna ño xam ñi ngi université france di jang amna ño xam maroc lañu génné amna ño xam ben ña nga maroc di jang ba té université bi ñu ci nekk ci dakar mu université anta job bi amna ay membre yu fi nekk yo xam ci daara ji lañu joggé ñang fa rawaté na amna ño xam ay bindikat ba amna ño xam bind nañ ay téré té ci daara ji lañu joggé nga xam dess bo dewe bibliothèque mohamedou bassir bi dañ fi fekk téré yo xam ki ke bind ci daara jeele joggé amna yenen bibliothèque yo xamanteni bo fa démé dañ ko fekk ay téré yo xamanteni ñi ke bind ci daara ji lañ génné kon daara ji nekkul né day défa nit ki rek bayyi ko ay sëriñ bi mom ab défarem danaka dalay top ba kérok ngay du la bayyi mukk mukk ndax bo fa joggé téwut mi ngi sa gennaw dila encourager dila sogn nga xam té daara ji amna ñu fi joggé ko xamanteni amna doctorat joggé génné na ci daara ji nga xam re jamanti mi ngi doctorat mi ngi jangé ba France amna ño xam ñi ngi France di wacc sen master ñi amna licence kon yoy yep amna ci daara ji kon amna ño xamanteni ñi ngi wol jëng ci walu commerce nga xamanteni danaka amna tour lolu wax walu commerce am ño xam ñi def import export di genn di rew mi di andi ay marchandise kon serigne bi bayyi wu dara danaka fa non nit ku nekk defal nok amna ño xamanteni metti mu beure beure ci daara ji ño xam ci daara lañu genn ci ñi ngi ko yor nga amna ño xamanteni ñi ngi yëngu ci walu kërore am ño xam ñi def walu plume te ñep amna ci ay experience yu baaxa baax te ñi ngi ci liggey yo xamanteni yu am solo la kon daara ji ni fi genné nit lay défar doomu adama ci bopam ay insaniya bu mat kamil lay défar ndax bari na ño xam ci metti yu bop yo jël ci daara ji sëriñ bi am nako ci ay dongam nga xam tane tay ji buñ soxla won dara ci biir daara ji mën nañu waxtaan ci biir daara ji ba xam kenn ku nekk lam cey def ñu mën ci cité ay tour yu béré béré ku melni sëriñ abdul khabir mi nga xam tane mo jité liggé bi yalla def na fi la jang alquran ba bindé fi kamil ba dem murtani yalla def muy yëngu ci jang xam xam ba nga xamanteni fenn yu bari bari ci xam xam jang nako ba am fa ija ba ija sal ko fa menes naka tuddu mom mi xamanteni moy kilifa mbolo mi ak men seigne abdul ahad si mom tamit menes naka tuddu mom seigne modou seigne abdul khabir mom doomi seigne moussa ma sambala kon daara ji amona lu nek amona ay kilifa doomi kilifa ñep amon nañ fi amna ku seigne abdul ahad si mom tamit doomi seigne modou khadisi la yalla def na dem na ba murtani jang fa ba amna fa master xoma licence doga ñibi ci wa ci rew mi ba mujjin mu nekkat di jangale wat ci di jeriñ wat di jeliñan rew mi bu melni seigne modou djembake doomi seigne bara la mom seigne modou bu sa jang mom tamit ku yalla may la jang na ci daara ji bu mu fi genee jakkone ab gosso ba dem na france ba jangane ba amna doctorat ba ñibbi ci wat ci rew mi ku ñu amna mohamedul amin mbake mom tamit ci daara ji la nek mom tamit doomi seigne sidi mbake landang la mom tamit kilifa la kum ñepp xam ci daara ji la genee yalla def na mi ngi université di jang so neewul master mi nga wara def licence am ak ku ñob basirou sall mom tamit ci daara ji la genee ba legi mi ngi université comme daara ji ay cadre cadre ñofi genee suñ doon lim duñ mëna jéxale amna ku wax seigne mokhtar mbake mom doomi seigne basirou mu seigne mokhtar mu mamour jaar mbake la mom tamit mi ngi maroc di jang ci université yoy am magam ku ñoo seigne khadim mbake mom tamit mi ngi france di jang té am jangam tamit xamna li ci dess bretour pour mu nopi kon daara ji li fi génné ci ay cadre dañ ko mënta lim seigne daara mom suñ doon mëna bëgëna lim dafi dur xaj ndax ñom li ñim li lu neewla ci seigne daara yi ci ñi génné ci daara ji ndax bu ñoon xol ñi nga xamanteni ñom ñoy jangale kat alcorane yi sakane ñu waxale diw sangam mo limi genné ci ay kang waxuma la biir daara wa ñim defal li ñi genné wat kenn xamul num tollu suñ demon ci ñi nga xamanteni ño walu commerçant yi nga xamanteni dañuy def ay expert de demaka dik amna ño xamanteni nekkun ci rew mi genné nañ rew mi ñi ngi tukki ay modu modu daara ji dal suñ la doon gattal ci gattal bëggu la résumer daara ji dañ dal daara ji lu nekk genné na fi ndax walu masok walu korele ak way polomek yep te ñoo ñep nak dañu dem ba am ci lañ wax xibra dañ ci am ak experience bu magma ci seen liggey kon daara ji lu nekk genné na fi way ñoo ñep nak ñom ñi ngi leen di soñu te di leen woowa ci liggey bi ndax ginnaw xamnañ ñom ci liñ nekk moy jang ak jangale te amnañ ay yene lo xamanteni mbolam histoire bi jaar ci daara ji yoy yep ñu def ko ay téré na amna ko ñoo seigne khassim mbake dama ka fatte won mom tamit yalla def nako borom xam xam la te bindina ba genné na ay téré yo xamanteni yene yi so démé bibliothèque ci mohamedou bassir bi ci daar minam dang ka ci fek ci abdou khassim mom tamit ma nga fatte won mom tamit amna téré yum jotté genn te amna ñeneen ño xam ñi ngi am ay xalaat di bind ay téré te yoy yep genn gut kon daara ji lu nekk genné na fi mbolem ñi nga xamne ño jotté jaar ci daara ji dañu sos am mbolo mo xamanteni seen yité yep moy taxawu daara ji ci mbolem lo xamne da koy yité wo waye gëna ñongal nekkinu ndongay nga xamne ñom ño fi jangé
mbolo mi nak ñu ngi ko sos ginnaw biñu ci amé ndigalu Serigne Fallou mi nga xamné moy kilifa daara ji dañ ko waxé Serigne bi rafetlu ko lool daana man de daara ji kenn rek la ci yaakar ginnaw bu yalla jalle muy yeen yi nga xamné yeen fi jangé la ci tek cadeau rafet daane daara ji mom dama ko yilif jitu ko waye ëppaléwuma len ci man ak yeen ñoko bokk kon bu ngeen xalaté lu melni ñun de suñu xol da ji sedd waye jox nañ len ci ndigal lepp lu ngeen xamne bu ngeen ko defé rek daara ji dana gëna yëkëti wu na ngeen xamne defalu leen mako way seen bop ngeen koy defal mu jot ñu dajale seen juroom seen fukk diko jox serign bi way serign bi diko duñu ko defalat ci bir daara ci loolu na gëna tebb mbolam mi gën leena sawar lo ñu gëna takku gëna boole seen xalaat at mu jot ñi gën di nos liggey bi di xol nan lañu def ba daara ji li nga xamne daara da na koy soxla te kenn mënul ko kudul doomi daara yi nga xam ñoo gënne daara ji ñu diko defal ci loolu lañ liggéey ay at yu bari ba yaal dogal ñu yexsi fi tay ñu yexsi bok na ci yi nga xamne ñom def nañ ko moy at jot da nañ fi dajé ab siyaré ci jitu moy ñu fexé ba ñi nga xamne jaaroon nañ fi te gëjë gisé ak jamono ju xat ñu dajé fi mu nekk ab retrouvaille bo xamne dañuy dajé waat ñun ñëpp gisantu suñu biir waye nami kon te sa waxonté gisanté waat ba déwé nak jamm lool ci ëpp ci TV ci bok la waye bok na ci yoy it manam ñëwaat occasion lu ci ñun ñëpp ñu gisanté waat ak sëriñ bi mëna siyaranté ak mom mëna sa waxonté ak mom mu sanni ñu ñaan waye ñaaxaan ñu ku ci nekk ci la nga nekk nga gën ci gor gor lu bu do rek bu du wono yoy rek li rek mu dar nañu sos mbolo mi waye timit ñu bu ko defé mu doon bis bo xamné nak ku nekk ci ñun da ngay dajalé li nga am ñu bolanté ko tek ko ci loxol sëriñ bi waye sëriñ bi jël loolu bolé ko lim am défalat ñuko ci biir liggéeyu daara ji melne mbolo la mo xamne biñ ko soso ak legi yakarna def nañ ci ay resultat yu bare bare ci ay liggey ci biir daara ji bok na ci resultat yoyu ya nañ def ay di fexé ba mbar am fi and ko ak serigne bi da nañ fexé timit bu nga xamne serigne bi sumu na projet bu reuy bi xeyna ki wax ci wal estruc daara ji dana ci ñew and nañ mom serigne bi fexé and ko ak mom di ci def suñu kemtulay carton waye diko woté ak diko defal mbolo met ñu biñ ko xassasé bu doxal ci ay at ba ñaari at ba ñetti at ñu ne comme mbolo la nak ta mbolo yi dafa bari ta mbolo buy dox warna am nuñ koy xamé ñu ne lekkon da fay jot ñu xalaat ci nan la mbolo mi di tudd ñu xalaat ci ba ñepp depo ci na legi dañ ko tuddé jamaatu ahbabil qur'an li ta'awun wa tamassuk bid din al qawim mu doon tur wo xamné day duggal yu bare bare boko déggé da ngay wone ñi fi dajé ñom ñepp ay mbokk lañ yo xamné al qur'an mo leen bolé waye loolu lepp ñu tek ko ci liggéeyal yalla ak yonenté bi waye nak te deppalé ko ak doxalinu serigne touba mo tax ñu taftal ci baat yoy mi wa tamassuk bid din al qawim dal dogal nit ñu fa wut ay loco ak ay yépp yo xamné mbolo da na koy laaj muy structure bëpp lo xamné mbolo mu dox rek laaj nako fexé nañ ba loolu lepp ñu am ko ci ay keuyit ak lu mëna doon nosé ko nonu ba nga xamné tay ëlëk suñ bëggé amaat yenen jappalé ci fu mëna doon bu ñëbëlé keuyit yo yaakar na dañ ci mëna taxaw ndax lepp lu serigne bi sumbu rek ci daara ji mo xam dafa jëm ci liggéey wala mbar wala lu mëna doon wala sétal wala bis wala lu mëna doon rek mbolo mum ñum ñoo takku and ko serigne bi def ko ñukay def nak ba yagg serigne bi xamne mbolo mi seen djublu way ak seen bëgg bëgg du dara ludul jëmbali daara ji waye taxawu seen rak yi fi ne ci biir daara ji bañ gëna mëna xémam daara ji man fé tok mu jël gën leena jox confiance nak gëna jël liggéey bi yépp bayiko seen lox nga xamne tay fi ñuy waxe serigne bi amut lenn lo xamne xam nako ci wala lamb nako ci wala def nako ndax loolu dafa dem ba gis ne confiance bi am ci mbolo mi doy nako sëkk mu jël lepp jëbël leen ko mbolo mi nak am nañ ay naal yu yaatu yo xamanteni mom lañ bëggal daara ji te fasiyene ci taxaw ba réaliser ko ci fann yu wuté nak waye at mu jot ndaje mi nga xamne ñu koy amal dajale mbolam ñi nga xamne dañu jaaroon ci daara ji bu ñëwé dañu dajale lepp lo xamanteni dafa jëm ci ay jumtukaay yo xamne ndongo yi dañ koy yittéwo ñu indalé ko mu lo nak mbolo dipp ñi taxawalé loolu ba légui mbolo wax deug yaal ñi def ay résultat yu am solo ci daara ji ba nga xamne ren yaal dogal ñu def ci ay innovation yu am solo nak yo xamne tay yaakar na mom ku fi ñëw da nga xamne mbolo mi mom dugg na ci atti magam te moy amna 18 ans yoy ñi wax ndax ñi fi daan ñew ren ñi fi daan ñew daaw bu ñu fi ñewé ren rek daan gis ne yi amna soppeku baaxa baax bok na ci yoy nga xamne duggalaan nañ ko ci US moy dañu wax ne ñun kat dañu ñew ci daara ji di jébal sëriñ bi di jappalé ko diko jappalé ci liggéey bi nga xam ci lañ ko fekk mu melna daara ñun ñepp jaar nañ fi xam nañ tumuranké gi fi am mu dox ay xalé suñuy rak ñen ñi di suñuy rakkat ñen ñi sax di suñuy dom ñu ne ci daara ji di jang ñu ne lutax légui ñun buñu ñew duñ leen fexé ba indil leen lo xamantene ci dañ ko juddugal mu nekk walu social mu xamne day jëm ci serigne day jëm dañ koy jébal serigne bi mom mu jébalat ko ndongay lool nak buñ ci waxtane ñu ne kon légui ni ñi def moy duñ sas kenn leen waye lepp lo xamne dal kuy ñew ci daara japp neena ab dong da na ko soxla boy ñew nang ko andale tambale ko ci dal bu muy sol yere bu muy sol mo xam piliwer mo xam gal mo xam sabu mo xam oma lool yaakar na tay biñ ko tay moy premier edition bi
manam tay liñ ko ñëk duggal moy innovation bi tay biñ ko dajalé yakarna amna ci ay bali fëgg jaay lo xamné yakarna bu warna mat fukki bali fëgg jaay yéré yi nga xamanténi ci ay nit ñoo gëf indi ci digënté ay yéré goor ak jigen kenn xamut numu tollu ñu dënk ko commission bo xamné mom moy saytu lool manam lu fi nit indi ci walu yoy da nañ ko xol lu ci nañu rancé ko fam wara jëm ñu xamné li goor la li jigen la li la li le manam ci ay paquet sa bok omo lool wax dëgg yaalla mëne su ko xayma ndax ñi ngi noté di bind ba lay way liñ amagul rek wax dëgg yaalla dafa kawé ndjor ta ren ji lañu ñoko loko tambalé lu mel non ndax dañ dal ñew rek savonté suñu rak yi siaré sëriñ bi tok waxtaan soññante dal di tassaro ñene nak légui kon war nañ ci duggal lo xamné dañ koy jébal sëriñ bi mu jébal ko suñu rak yi lool tim biñ ko défé gis nañ mbolom mi bëgg giñ bëgg liggéey bi ndax mbolom mi manam sa yo yëkëté dara mu jëm ci dara ji manam ñeppay masé rek jëlëndo lool ci yow al ci gata manam association bi dal li tax ñu taxawal ko du lenn ludul ñu ñi def ba dara ji fa sëriñ bi bëgg mu ag fa té ñu and ko ak mom gungé ko ci xol ko tay sëriñ bi mom bo waxtaan ak mom da nga xamné manam yene yi am ci dara ji ni dara ji mel ni sax yene yi ci am ëpp nako ta projet yoy mi wax nak ay million million mo koy def ta lolu yaakaaru ci kenn ku dul ñun ñi nga xamné ño gënné ci dara ji ndax dara wax né bala sama ciona jeex de yalla dogal ngeen juggé fi ba mag ta fim tolli biñu démé ba juggé fi ba yalla dogal ñen ñi man dara del ci tay ji mom la gëna takku tay la gëna son na li nga xamne nak mom lañ fassiyene réaliser ci daara ji yatuna lol ba taxna mbolo mi nga xamne ño jota jaar ci daara ji ñu ci wo kep ko xamanteni jëf lu baax ñorna la rawatina njabotuk wa keur serigne touba ji nga xamne jot nañu jaar ci daara ji dañu lancer appel di wo mbolam ku massa jaar ci daara ji ak ko meuna doon rawatina nak ñi nga xamne dañu leen tuddé ay doomi kilifa muy njabotu wa keur serigne touba yi fuma wax serigne touba rek duggalale ne ñepp da fi yakarna kifi ñi fi jaarul ñi ñabar Serigne Touba ñi fi jaarul ñoo upp ñoo gëna neew buñ doon lim tay duñ fi juk keur Serigne Murtala keur Serigne Massamba keur Serigne Fallu keur ñom ñep jaar nañ fi kon ñi ngi leen lancer suñu cadeau di leen wax ne liggey bi mi ngi ni ñom fi lañ toxé fi lañ leen défaré tay fi la seen wajur doy loon ba indi leen fi lu jamono xatte ñi ngi leen di wo seen ci liggey bi luñ ci mëna japp ñu and ko ak mbolom mi buñ dé téw and ak mbolom mi baxna su fekké duñ téwit lepp luñuy def rek buñ leen ko yëgele luñ ci mëna jappalé dara ji ñu def ko ta xamné seen bop lañ koy defal ba taxna kon noongi soñ ñi nga xamanteni ñoy mbolo mi bu baaxa baax ñu gëna takku ci li nga xamanteni moy liñu seuy jangalon waye li nga xamanteni manam ci lañu yaron li nga xamanteni ci lañu tagaton muy jangal jang ak yar waye nak lepp itam deppele ko ak ay teggine ak jangalem Serigne Touba Serigne Fallou si ci li rek la nekk muy jangalem alquranul karim kep ku ñew ci ngoy fekk waye ko demit ci ngoy bayyi yeen yi nga xamne jëf lu baax ñor na leen yeen yi bëgg liggéeyal alquranul karim dara jangi dara jot mën ngeen ci liggéey bu baaxa baax ci taxaw ndongo yi waye taxaw dara ji ci lepp lo xamne daf koy yittéwo kep ku ci bëgg jëf numéro yaangi non affiché a'udhu billahi minash shaytanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة
ولهم عذاب عظيم صدق الله العظيم.